بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق daara école franco-arabe Serigne Mbacké Madina ci njiital directeur bi di oustaz Ibrahima Tine ak Serigne Balla Silla ak mboolem jàngalekat ya fa nekk élèves ak parents d'élèves ñoom nag ñooy am mbégte di leen yëgal seen bëccëgu culturel bi ñuy amal at mu ne ren nag ñu ne jàpp nañu ko àllarba ñetti fan ak alxames ñeenti fan ci weeru avril atum 2019 ñu koy amalee ca quartier Serigne Ibra Mbacké Ñaamar ca Umul Xuraa boobule bés nag ñi ngi ko parrainé kii di monsieur Mansour Fall bu menuiserie Gaynde Fatma waaye itam darajaale nañ ko ndongay laxasaay yu Serigne Ibra Mbacké Ñaamar yépp di ko bàyyele Cheikh Abdou Bali waaye itam dinañu amal boobule bés ci teewaayu IEF mi jiite njàngale mi fii ci Mbacké kon jàpp leen dat yi bu baax àllarba lay doon ñetti fan ci weeru avril ak alxames ñeenti fan ci weeru avril atum 2019 maanaam bu ñu màggalee Kazu Rajab ba ci suba si ak ba ci ginnaaw suba si programme ba nag ñu ne nii lay tëddee àllarba ñetti fan ci weeru avril bu ñetti waxtu jotee ci bëccëg jàpp 22h élèves yi ñoo fay amal seeni activité maanaam dinañ fa jongante ci wàllum tarim alxuraan hadis ak taalif demi-finalu génie en herbe tamit dinañ ko fa amal bu ñu demee nag ba ca alxames ja di ñeenti fan ci weeru avril li ko dalee 8h ci suba ba 10h dinañu dalal gan ñi 10h ba 14h ñu daal di eggale tari alxuraan bi xale yi doon amal 14h ba 15h ñu berndel gan ñi 15h 15h30 ñu amal finalu génie en herbe 15h30 jàpp 16h dinañu dalal délégation bi bàyyeekoo ci IEF di parrain yi ak marraine yi 16h jàpp 18h ñu daal di jox xale yi seen ay neexal ak seen ay lijaasa 18h ba 21h xale yi amal fa ay théâtre daara école franco-arabe Serigne Mbacké Madina di ci sàkku itam teewaayu ñëpp rawatina ñu jàpp ci anam yi lu ci mel ni wàllu financement ak matériel ngir bés boobule mën a am ci anam yu mucc ayib. فليدع ناديه سندع الزبانية كلا لا تطعه واسجد واقترب بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق daara école franco-arabe Serigne Mbacké Madina ci njiital directeur bi di oustaz Ibrahima Tine ak Serigne Balla Silla ak mboolem jàngalekat ya fa nekk élèves ak parents d'élèves ñoom nag ñooy am mbégte di leen yëgal seen bëccëgu culturel bi ñuy amal at mu ne ren nag ñu ne jàpp nañu ko àllarba ñetti fan ak alxames ñeenti fan ci weeru avril atum 2019 ñu koy amalee ca quartier Serigne Ibra Mbacké Ñaamar ca Umul Xuraa boobule bés nag ñi ngi ko parrainé kii di monsieur Mansour Fall bu menuiserie Gaynde Fatma waaye itam darajaale nañ ko ndongay laxasaay yu Serigne Ibra Mbacké Ñaamar yépp di ko bàyyele Cheikh Abdou Bali waaye itam dinañu amal boobule bés ci teewaayu IEF